jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yi ak am di jàmm yi nga xam ne yéen a safoo di ñu topp fii ci Jàng TV ñi ngi leen di jaajëfal di la wax yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy doog a dab wala yaa ngi ñuy seetaan ci abonné goo nga abonné te bés cloche de notification bi ngir nga mën di am suñu vidéo waaye nag di fas yéene rek ànd ak yéen ci ay jàngat ni ñu ko waxee Jàngat TV moom li ñuy fas yéene rek mooy di fi def ay jàngat yu am solo tey nag dañuy ànd ak yéen wane leen ak benn vidéo boo xamante si ni ki ko def mooy kan mooy Serigne Khadim Gueye imam di ndongal Serigne Moustapha moom Cheikh Mouhamadul Basir Cheikh Moustapha Basiru yar ko ci mu jaar ci daara yi li nga xam ne mooy daaray tërbiyew waaye sàkku fa tamit li nga xam ne mooy xam-xam ba yàlla may ko mu am ci xam-xam bu yaatu waaye mu fas yéene di ko partagé ak mbokki jullit yi di leen labiré léegi nag fan yi ñu amoon benn ndaje boo xamante si nii dongay Serigne Moustapha moom Serigne Basiru ñoo ko doon ndaje ca barabu Cheikh Mouhamadal Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadal Basir doon fa ñaanal Cheikh Mouhamadal Moustapha ginnaaw bi nga xam ne nag def na ñaan gi ba noppi nag Serigne Khadim yëkkati fa ay kaddu doon soññaat li nga xam ne mooy mbokki taalibe yi kon dañuy ànd rek ñu teewlu vidéo bi nga xamante si nii Serigne Khadim Gueye def na ko muy ay soññee jëmale ko ci mbokki taalibe yi. daanaka kaddu gu ñu yëkkati mën naa dugg ci biir ay kàddoom waaw ndax ni mu ko waxee sëriñ bi moom suñu diggante ak moom lépp ak cant la tënku na lépp ndax ñun ñëpp miin na nañ ay jataayam ci waxtu wu toogee wala balaa yëkkati genn kàddu day wax alhamdulilah ñu ànd ko ak moom ba matul lim mu soog a wax li muy wax ak ñoom moo tax sànq bi nga xamee ne waa kuréel bi tudd nañ kàddu yi maanaam damay wax ne baat yooyu alhamdulilah noonu daaj boobu yaakaar naa ku ne ci noonu ku yàgg ci sëriñ bi xam nga ne boo ko déggee du bokk ak boo ko doon wax yow wala nga dégg ko neneen laa bëgg a wax moom dana am lu muy def ci yow lu muy yeesal ci yow kàddu yi tënku na tënku goo xam ne mat na sëkk li ciy topp rek moo di ni ko sëñ Moussa di ñu ko fàttalee daaw jéeg waxoon nañu ko waxoon na ne moom suñu borom dafa teg ci moom ab liggéey bi nag liggéey bu diis bi mu ci ñëwee nag da cay fekk ay waajuram ñu ne ci mu ne moom sëñ te joxe ndigal amaana waxam jooju mën nañu yóbbaale ñun ñëpp kenn ku ne fa nga jóge xañ na fekk nga fa say baay say nijaay say mag ba mënu faa xañ na di joxe ndigal waaye nag am na kaddu gu am solo gu mu waxoon googee nag laay yeesalal rek di fàttali leen ko mooy dafa waxoon ne ku ne ci nun fa mu bàyyi ko na fexe ba di def lu ñuy roy waaw loolu daaw jéeg la ko waxoon yaakaar naa ne fii ci Touba Njaarim kenn ku ne ci yéen fa nga ne boo mënta am darajay joxe kaddu di wax def leen bàyyi leen itam na nga fexe am fullay di def lu ñuy roy waaw kaddu googu daal lay fàttaliwaat beneen bi itam moo di ni ñu ko xamee jamono ñun ñi ñëpp dañoo bokk ci li ñuy wax génération jamono bi ni ñuy doxe dañuy dégg di gis amaana sax di wax waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laay jël misaal bi mu wootee ci lislaam dafa ñëw xam ne ñu ko wër ñëpp mënta samp daara di wax baa si miim mu def al uxuwa mooy fu waay jóge Suhaybu Ruumi Salmaanul Farisi kenn ku ne am nga foo jóge langue yi sax déggante wuñu woon waaye ba mu ñëwee daf leen nos si génn buum rek ne leen al uxuwatu fillaahi ne leen daal man nii ngeen di jàkkaar lool buum gi ma leen di joxoñ mooy yàlla moo leen di boole yéen ñëpp man loolu li ma ci bëgg a wax mooy ñun ñi ñëpp ak fu waay mën a bàyyi ko ak lu mën a dégg ak lu mën a liggéeyee na xam ne genn buum moo ñu boole takk mooy jëmm ju màgg ji tëdd nii moo ñu takke nga xam ne doo sañ lu bari boo maanaam kii xalaat loolu lu bari du ko sañ ci mbokkam ndax day xam ne kat maanaam la aleyhi salaam waxoon al uquwatu fillaahi jooju mooy yàlla mi nga xam ne mooy buum gi ñun ñii yàlla jooju moo fi nekk waaye nag da ko jaaral ci jëmm ji tëdd suñu kanam ñu di ko bàyyi xel ci suñu diggante xam ne sëñun lépp du ci wax du ci jëf waaw sëñun lépp li ñuy tuddee uriyatu taxbiir mooy li ngeen dégg
journaliste bi ko wax maanaam nit ki am na sañ-sañ lu ko neex wax loolu moom du lislaam loolu du lislaam nangu ko nit faw mu am lu ko tënk fii mu ne koo fi gis mu am jafe-jafe sax ci adduna bii rek na ko wóor ne maanaam jëfandikoo la ñu tudd xoriyatu taxbiir mooy sañ naa lépp am naa droit wax am naa droit jëf déedéet nit day am lu ko tënk maanaam ñii mboolem ñi ngay gis ñu am jafe-jafe xataa ba ci adduna bi la adduna bii ñuy dund nii ñi ci am jafeñ-jafeñ ak adduna bi loolu mu leen ci yóbbu mooy dem nit ki dem topp bànneexam nu mu ko xalaatee nu mu ko bëggee amut limite loolu ku ko def boo amut jafe-jafe ak sa borom sax da nga am jafe-jafe ak sa adduna ndax loolu adduna nangu ko waaw nañ xam ne nit jullit ab taalib daa am lu ko tënk am na lu mu sëñut am na lu mu sëñut waaw loolu nañ ko bàyyi xel bu ñu roy lépp baaxul waaw nit day am limite nañ fexe ba kenn ku ne na am xadd mooy frontière foo xam ne ba fa ak see taxaw ci sa wax ak ci sa jëf nag li des nag moom leneen la waaw damay wax ne sëriñ bi moom suñu borom seere na ne mboolem ñun ñu bàyyi ko ci moom aw mu ci sikki sàkk te yéen kenn ku ne mën na koo seere waaw liggéey ba gën a bañ liggéey sax du xeebu waaye liggéey bañ jàpp ne mooy liggéey bi gën a xeebu ki jóge ci sëriñ bi tane ca xawma de waaye bu ñuy tudd ñay liggéey boobu dañ ko ci tudd waaw loolu barke boobu yàlla ñu ko defal waaw kenn ku ne fa nga nekk di ci liggéey ba fekk nga fa ay junni nit ñu la ca njëkk xañ na ca barab ba nga ne waaye waxtu wu ñuy tudd liggéey ba bu ñëwee benn ñaar ba bëgg la caa boole loolu nag mooy barke waaw liggéey bu mën doon nag waaw fii mu ne liggéey yëpp sax la du ma ne fi di tudd waaye daal ku ci ne daal la ñor nga bëgg ko ne ca moom am nga xam-xam ak amoo xam-xam ak wóor naag wóorut waaye du tee bu ñuy tudd ne da nga tudd moom loolu nag mooy barke moom loolu barke la loolu ku ne ci war na koo xam su ko defee nag kon yenn détails yeeg yenn juyoo ci suñu biir yooyu moom nañ ñaan suñu borom ci barkeb sëriñ bi mu fegal ñu ko ñu ànd dund gu ñoŋ ku ne foo mën a dunde te teg ko ci yoon nañ la ñaanal yàlla defal la ci barke bu kenn xas kenn bu kenn tànnal kenn bu liggéeyam waaye na ko teg ci yoon rek waaw ku ne foo mën a amee dara nekk fa waaye boo fa nekkee na nga xam ne ñëpp nga fa nekkal waaw da nga fexe ba ma la fekkee bu mu rus ku ne foo mën a amee dara ne fa waaye bu kenn xas kenn bu kenn wutal kenn liggéey waaye nag yow ma ci nekk itam teg ko ci yoon waaw teg ko ci noonu lii xew ci sànnantey baat ci xuloo ci xëccoo nañ fexe ba mu dugg suñu biir waaw nañ deg ak taawun mooy li xew li suñu sofa mi dafa wax mooy taawun mooy dimbalante waaw lii groupe yi di sos ci ay dimbalante ay nangam bu ko kenn tuutal lu rëy la ndax kenn ci mënut a jóg rek faj soxla moroomam kenn mënu ko ci waaye nag bu ku ne di def loolu waxtu bu ñu gisee ku bokk ci nun luñ ko mën a taxawoo ñu taxawu ko loolu farata la te loolu mooy al uxuwatu waaw sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Makka ñëw Madina sahaaba boobu fekk na mu miinal seeni xol ñu bëggante ba ñoom dañ na woon ñenn ci ñoom dañ na woon jaral na leen ngir bokk ñu fase seeni soxna jox ñenn ñi waaye ñoom ngor waaw ku mel ne Abdullah ibn Awf ki ñu ko boole muy Saad da nga xam ne moom lañ ko waxoon ne ko mooy sa mbokk Saad daf ko wax ne ko man maa nga fa ñaari soxna damay génne ñaari ñëpp nga xool koo ci sopp ma wàcc ko nga jël ko koo ci sopp ma wàcc ko mu ne ko dëgg la yàlla fay na la waaw sa yéene egg na waaye ne ko li ma bëgg mooy bu ma xëyee wutal ma jeesi luyul ma jeesi te tegtal ma yoonu marché ba Abdullah ibn Awf moom dem na ba mujj mboolem projet yi l'islam di woote moo ca mën ñëpp loolu mooy taxawaay ci yoon yooyu nag ñun sahaaba yooyu ñooy sunu baay ci diine waaw loolu suñu mag waxoon dafa wax ne yéen sahaaba yi ñooy seen baay ci diine waaw waxee yoon yooyu bu ñu koy wax day mel lu sori mel lu jafe waaye lu mën a nekk la yoon yooyu dañu ko war di fàttalante di ci dox ànd bëggante wóolante di ñoŋalante waaw kenn ku ne nekk ab seetu ci sa morom waaw kenn ku ne lu ëmb ci sa bopp da nga war a xool sa morom gis sa bopp te loolu nag li koy waral mooy bàyyi xeebante ba ñu bokkee génn buum bokk lu ñuy xëy bopp lu ñuy gont booba la aada yi fi jiitu woon nekkoon jóge woon naan kii nangam la ca ni ñu ko daan waxee kii nangam la kii giir sàngam la ñi ñooy def nangam yooyu dàqu na ci noonu waruñu ko xoolante te loolu sa alayhi salaam bi mu ñëwee Madina loolu la njëkk a xeex mooy bu fi kenn nekk di xool nit naan ko yow
ci giir sàngam yi nanga mooy seen liggéey déedéet loolu bu njëkk la woon waaye aada yooyu dañ ko bi ñu bokkee lépp rek la dañ fi mu ne lu fi nekk mooy ay taalibe ay murid saadix wala bokk ay ñu bëgg nekk murid saadix yoo xam ne dañu war a jàppalante wóolante di dimbalante kenn ku ne nekk ab seetu ci sa morom loo umb gi sa bopp da nga war a xool sa morom loo gis ci moom da nga xam ne moo ne ci man ñu ngi jéglu bu baax a baax di ñaan suñu borom dafa ñu tawfiq asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa kay mangoog kon kooku moo doonoon Serigne Khadim Gueye imam nekk fee ca Sam Jaxate yor fa li nga xam ne mooy daara alquran di fa jàngale alquran ak li nga xam ne mooy xam-xam Serigne Khadim nag ni ma ko waxee mu doon koo xam ne ndongal Serigne Moustapha mu Serigne Bassirou la jaaroon ca daara tarbiya wo ba mu tarbiya woo nag da ko boole woon ak di jàng xam-xam bu liggéeyee ca tool ya ba wàcci wut koo xamante si ni moo koy tëralal xam-xam mu di fa jàng xam-xam ba yàlla tey may ko mu am ci xam-xam bu yaatoo yaatu ginnaaw bi nga xam ne nag dem na ba am li nga xam ne mooy ngërëmal Cheikh Mouhamadal Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadal Bassir nag mu daal di ñëw des fii ci dëkk bi fi nga xam ne fi la cosaanoo daal di fii samp nag li nga xam ne mooy daara alquran di fa jàngale alquran waaye di fa jàngale xam-xam kon kooku mooy Serigne Khadim Gueye mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal di leen sant bu baax na ci jàng topp gi nga xam ne yéen ñu ngi topp ci fii ci Jàngat TV asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu